na fi ñoo xam ne it dañoo nekkoon di bëgg sëñ Touba ba demoon nañ ci tubaab yi bëgg ñu bàyyi ko ba tubaab yi nee nañ suñ mënee fexe ba sëñ Touba wax ne lii ñu ma jiiñ defuma ko danañ ko bàyyi mu dem. babur seen kumbandoobe. sëñ Touba da ko seen ne ko wayal ba soona siyaaban xudran min sundusin wa istabraq daldi ko ne joxoñ ko ne ko am na ci gaa yoo xam ne bu àllaaxira sunu borom da leen di solal baraaya yu wert te nu yóbbu sëñ Touba bi ñu agsee wax ko seen yéene ak seen xalaat mu ne leen dafa mel ne yéen da ngeen di defare nag ku koy def bu leen jëkkee tubaab yi li ngeen leen jëkkee tax yàqu na ndax man maa jekku te kuy defare da ngay jëkkee ci ku jekku wax ak moom te man maa jekku te booba ñu ngi ko jàpp tëj ko kaso di ko yóbbu moo tax loolu xajul ci seen bopp ñoom booba te Serigne Touba tubaab yi dañoo wéyal yéene ñi wax ne nañ génne sëñ Touba dañoo exécuté la nga xam ne loola booba mooy ay chef de canton ay sëriñ ay notable ñooñu ko waroon a taxaw ñoo wax ne nañ ko génne bokki diineem bokki réewam ñoo wax ne nañ ko génne tubaab yi àndi ci loolu dëgg la nag génn gi arrangé na leen ndax ñoom it mi ngi doon yàq seen affaire waaye la daloon Seydina Isa juif yi ñoo ko atte waaye pirate mi nekkoon gouverneur romain néewut nañ ko daaj ci croix mbokki diineem ñoo ko atte kii mbokki diineem ñoo ne li muy def xamuñu ko li muy indi du lislaam te la jël nañu dañoo faste seeni loxo seetaan sëñ Touba te dañoo wax ne ku seetaan da ngaa sot